tàggat yaram Sénégal Égypte lay dajeek demi-finale coupe d'Afrique ba ni ki ginnaaw suba àllarba ba tax réew mi yéen a kaay ne Égypte fa bëgg a fayeeku de revanche lay doon match bi yéen a ngi fàttali ñun ñoo mbuqi woon Égypte ca finalu 2002 ba série penalty yi Sud Quotidien ne demi-finale bu nar a métti ca Tanger lañ koy amalee ndax rivalité moo dox diggante ñaari réew yi record yéen a kaay ne jogante bu nar a neex waaye jogante bu nar a métti ca beneen wàll ba nag Nigéria mook Maroc ñoom it ñooy dajee demi-finale match yu nar a neex waay ba tey record yéen a kaay di ñu xamal na am na beneen match bu neex bu amoon démb final classico diggante Real ak Barça waaye Barça daal fa jàpp équipe bu mag a mag bi Real di ko mbuqi fa ko mbuqi ba muy bëgg a dee ñetti bal ci ñaar tic tac carax-carax bi yu mel ni taw waaye Real tamit dëgg-dëgg ay ndaanaan lañ defet bi man de méttiwu ma ndax Real tut mu lay Barça fa dugal Real dugal Barça dugalaat Real dugalaat Barça dugalaat Real am na fa ñaari occasion net pour égaliser 3-3 ñu door ko ci kaw góol bi waa Barça yi mujj di jàppaate ak di tappale ay gaañu di rey temps bi Barça fa rëcc de ñeneen ñu bëggoon a rëcc